salaamaaleykum yéen a ngi ak Salla bu seen émission fee mu fi ak feneen patu pi fataaya bii laa leen indil mais neex na bay bëgg a dee balaa boobu ñu defar suñu farce am nañ suñu viande hachée mais viande hachée de mouton la mooy yi ñuy jaay ci kii kebab yi nga xam déjà xaw nañ ko aromatiser tuuti ma daal di ñëw sànni ci soble voilà bu ma ci sànnee soble daal di koy commencer di toj nag waaw ak presse purée bi boo ko tojee ba pare mën nga jël sa kuddu commencer ko utiliser ñu commencer nag def suñuy épices poobar moo ci jiitu déchet baaramusu neex bay bëgg a dee laal ci suñu piment aromatisé dañ cee bëgg peps déchet baaramusu ñu daal di ci laal épice poulet bi seen épice poulet bii nee naa la pour poulet la waaye boo ko laal ci viande hachée bi xam ni lépp dëgg la neex la def ñu def persil def céleri yii yu bees la ci déchet baaramusu allez le découvrir neex la def bay bëgg a dee bu ko defee gis nga ko noonu ñu mélangé bàyyi yàpp bi ñor soble bi dee gis ngeen ko noonu ma ñëw laal ci tuuti nokk subtilement rek parce que comme ma leen ko waxee viande hachée bi c'était déjà un peu aromatisé moo tax j'ai même pas rajouté de sel parce que bëgguma mu wex xorom voilà ma daal di ñëw bu viande hachée bi ñoree soble bi dee ma laal tuuti moutarde laal tuuti vinaigre laal tuuti sauce soja tuuti ba ñàkk bu ko defee ma daal ci laal tuuti miel pour adoucir le tout farce bi pare na neex la def bay bëgg a dee voilà te gis ngeen defuñu ci diwlin defuñu ci dara gis ngeen ko bu ko defee ñu teg ko bàyyi ko mu sedd dañu soxla mu sedd tout complètement loolu di ngeen comprendre après ma ñëw jël 500 grammes de farine def ci benn cuillère à soupe de sucre benn cuillère à soupe de levure boulangère 300 grammes d'eau xaaj bi laa ci def 3 cuillères à soupe d'huile d'olive jeex na bu ko defee ñu mélanger amalgamer dolliwaat tuuti ndox soog a ñëw def ci benn cuillère à café de sel jeex na bu ko defee ne damay aromatiser tuuti pat bi def ci tuuti pan sud def ci tuuti semoule d'ail allahu akbar pat bii essayé leen ko di ngeen ma revenir loolu awmul débat bu ma ko pétrir laalaat tuuti dëwlin ci loxo bi pétrir ko ba mu nooy nepp ma daal di koy filmer daal di teg ne amul teg ko ci coin bu tàng de instant yi coin yëpp a tàng foo ko teg dina pousser dëkk bi tàng masa leen coono ma daggate sama fromage mozzarella sotti ko ci farce bi nga xam sedd na guy ma teg ne pat bi pousser ma ñëw dégager ko gis nga ko noonu daal di ñëw na commencer di former sama ay boule di former di teg waaw man xam ngeen fataaya moom defaree ko loxo moo ma gënal foofi ndolle defaree ko machine man ça me détend xawma lu tax loolu gis nga ko ma tibb farce bi def ko ci gis ngeen fromage ñu ci nekkee nii boo ko saafee bu muy file non mais nan leen dem allons rek bu ko defee gis ngeen ko noonu même procédure bi rek mais pat bi moom soxlawul ay laal ndox pour mu tëjoo ko yooyu pat bi dafa collante donc du coup soo tëjee même suñ ci defutoon fourchette bi day tëju te booy saaf du tijjee ko loolu moom amul débat maa leen ko assuré ñu saaf ba mu doore bu dooree ñu seppi teg ci papier absorbant ma absorbé excédent d'huile bi ñu présenté leen ko mënul ñàkk suñu diggante yéen jël leen yooya fataaya pour la petite histoire sama jëkkër moo bëggoon fataaya ma tey la defar pat bi jël pata pizza defaral ko mu ne ma mais pata pizza moo gën a léger pour fataaya ma ni ko mu ne ma waaw ci ëllëg sa ma yeewu defar pat bi defaral ko jox ko nee na fataay moo mos a defal bi yema ci dàqal comme que amuma ak nëbboog yéen te xañ na suñu diggante ma indil leen recette bi essayé leen ko wax ma lu ci seeni alaaji wax en tout cas man sama alaaji signé na bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour plus de visibilité s'il vous plaît bisous